société bu ñu yaakaar barkeem lay doon waaye safaan bi it moo am saa bu ñu gisee ci xale yi ak tàyyeel gis ci ñoom ak waccandiku gis ci ñoom ak càggante gis ci ñoom seetaanante kenn ku ne di seetaan sa moroom gis ci ñoom ak fañante gis ci ñoom ak bañante gis ci ñoom bëggub noflaay ak toog loxoy neen société boobu yi dañuy daal di ñàkk yaakaar ci moom jàpp ni société bu texee dee ngi ni société bu ñàkk barke ngi ni mu mel ni sunu borom tabaraka wa taala dafa tànn jëmm ji muy Sëriñ Saliou ngir mu musal société bi ak société yi ko wër ci texee di googu yi moo tax mu jox ko mission bi mu daan yëngutu te muy fab xale yi def ko muy itteem mu mel ni dañoo bind xale yi ngir moom waaye mu mel ni moom it sunu borom daf ko bind ngir ndaw ñi mu mel ni maam ci ñoom ci li maam di tekki ak yërmaane dañuy séentu ci maam ak cofeel ga muy am cib sët lépp matoon ci jëmm ju tedd jooji li doonoon mission mooy yar nag day ay xeet yu bare bare waaye moom li gën a fis ci ab yaram mooy dafay yar nit ki ci ak njàmbaar li ko gën a ñor mooy yar nit ki ci ak njàmbaar gone yu ñu yëkkati teg ko ci ay loxoom ñu teel leen a tàggat lool ci ak njàmbaar ki mën a jàpp ab machine di ko jàpp ki mën a womat aw nag di ko womat ki mënul benn ci ñaar yooyu it ñëw di tànn gerte gi buñ tolloo ci ji ba ca ñi ñuy tudde ay ràgg sax ñuy des ci dara ja li ñu leen daan yare mooy ñuy buub kër gi di setal waaye duñ yar kenn ci noflaay duñ yar kenn ci loxoy kese duñ yar kenn ci ak càggante mu daan leen yar ci ak farlu nag mooy safaanub sàggan farlu bu ñu ko waxee mooy xam li la war ak taxawe ko ca waxtu ya nga ko war a defe jëfi tey nga bañ koo nege ëllëg loolu mooy ak farlu mu di leen yar ci yanu responsabilité muy daara yépp dana ko wutal kilifa gu koy saytu waaye daara ju ne amaat jëwriñ ju koy saytu waaye néeg bu ne ci biir daara ji am jëwriñ ju koy saytu waaye jëwriñ ju ne dafay am topp jëwriñ boo xam ne bu fa nekkul mooy saytu topp jëwriñ boobu am beneen toppaat boo xam ne bu fa nekkul mooy saytu noonu la ñu koy seddalee ku ne ñu yan la responsabilité ba ci kañuy tudde mbay bool mooy ki nga xam ne jëli bool bi ci heure bi raxas ko fa mu ko war a raxas teg ko fa mu ko war a teg indi dund bi sax mooy liggéeyam loolu lépp nii ci teel a yan xale bi responsabilité lay teg waaye mu di leen yar it ci li ñuy tuddee solidarité te mooy jàppalante ci jamono yi mbégte ak jamono yi naqar bu ngénte amee walla ak céet ku ne taxawee ca taxawaay boo xam ni day mel ni mbir mi sa mbira waaye noonu it la ñuy defee solidarité ci ay naqar muy tawat walla faatu gone yi tawat dana am jamono bu ne ñu leen di saytu di ñëw ci magasin bi di sàkku ni dañuy bëgg luñ toggal jarag yi di leen toppatoo naka noonu bu nit wàññikoo mbaa mu wàññikule danañ takkatoo ñoom ñëpp dem teew fa yëgle ko naqar wa ba muy jeex loolu kon ci yarub sëriñ bi la bokk mu bokk. kon mbokk yi abonné loon ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi.